sommet africain sur le climat ñu ko doon amalee fële ca Nairobi capitale bu Kenya mu nekkoon lu njëkk ci biir continent africain boobule ndaje sax daanaka ay autorités africaines yu bëri ñoo fa daal di teew yi ci mel ni njiitu réew mi Macky Sall moom moomee sax di sàkku africain ngir ñi mën a jël ay initiative yu mucc ayib ngir mën a indi ay solution yu mucc ayib ngir mën a xeex li di changement climatique moom njiitu réew mi Macky Sall sax mi ngi ñaawlu bu baax a baax li nga xamante ne ay africain ñooy dem lebi ji xaalis ngir mën a xeex lii di réchauffement climatique moo ni de accord de Paris sur le climat lu mu fësal mooy ni que dañuy daal di jagleel ay don ngir mën a xeex li nga xamante ne mooy changement climatique. Afrique sax daanaka moom sax mun na xeex boppam sax lii di réchauffement climatique boobule sax ndaxte dafa daal di am ay projets yi mucc ayib fii ci continent yi ci mel ni grande muraille verte njiitu réew mi Macky Sall di xam ne ni kat daanaka ci lu toll benn fukk ak benn réew yi fare ci bande sahélo-sahélienne ñooy daal di exécuter projet boobule sax bi nga xamante daanaka ay at mi ngi fii ci biir continent bi. ndaje boobule sax daal di nekk ndaje bu am solo lool ci biir continent ngir ñu mën a jël solution commune ci biir Afrique. ñu desandi ba tey ci xeex réchauffement climatique boobule sax bu ñu sukkandikoo ci groupe d'experts intergouvernemental sur l'évolution du climat di ñu xam ne ni kat daanaka ci xeex ci réchauffement climatique boobule sax daanaka Afrique moo ci gën a loru moo ni de ci lu toll 4% ci émission de gaz à effet de serre la ñuy daal di produire. un sommet africain sur le climat ni ki tey jii sax lañ ko daal di ndar képpe foofee ca Kenya ak discours bu William Ruto di président bu Kenya mu daal di fa amal discours bu am solo lool ñu daal di koy dippee déclaration de Nairobi ci boobule discours mu ngi xam ne ni kat Afrique foo mu daal di boole seeni doole ngir ñu mën a am benn croissance verte bu mucc ayib déclaration boobule sax moo war a doon déclaration bu commune bu Afrique bi ñu war a yóbbu ci processus mondial ci li ñeel changement climatique foofee ca COP 28e sommet conférence des Nations Unies ci li ñeel réchauffement climatique warañ ko amal ko dalee 30 novembre jàpp 12 décembre bi ñu dënmal fële ca Dubaï ak Émirats arabes unis. bilan bi tukkee ci accident yi ñu nemmeeku ci 129e édition ñeel Grand Magal de Touba daal dina jéggi dayo lool ci téeméer ak ñeent fukk ak benn intervention yu ñu amal nag ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn ci ay doomu aadama daan nañ ci laale fukk ak juróom-ñett daal di si ñàkk seen bakkan bu ñu sukkandikoo ci capitaine Ndari Faye nekk ci brigade nationale bu sapeur-pompier li waral yooyu accident nag bokk na ci vitesse yu bari yi naka noonu tamit perte contrôle maanaam waa nit ki dem ba xamatul lu muy dawal ak yenn collision frontale yi nga xamante ni si ni li koy waral coono ak gëmmentu naka noonu tamit dépassement yu jéggi dayoo yi nga xamante ni chauffeur yi ñu ngi koy amal lépp rek ngir mën a xajal sa morom mu jàll bu ñu sukkandikoo ci capitaine Faye nag màggal gi dajale woon na lu ëpp 5 millions ci ay doomu aadama waaye rek ba léegi muy xamle ni nag ñoom ñu leen di sapeur pompier jëloon na seen madugaay ndax defoon nañ seen këntalaay kàttan ba mën a assurer sécurité bi naka noonu tamit lépp lu jëm ci wàllu médical loolu waroon sax ñu regroupé lu toll ni 595 sapeur pompier ak fanweeri engin incendie ak ñeent. ñu bàyyi xel ñu métti Ndakaaru yi wéet nañ lool dem beeg dikk bi xaw a jafe ci ñenn ñi donte embouteillage yi wàññeeku nañ ñu bëri nag jàpp ni magal bee ko waral. après magal bi ñu bëri ñibbiseeguñu télé bi xawoon na wéet mécanicien sax manqué nañ ko. problème yi yàgg na fi après magal moom wala après les grands événements kenn du liggéey muy tabaski korité. nemmeeku nañ ci Sénégal ni événement diine yu bëri su jotee prix yu bëri dañuy yokk ba tax na ñenn ci askan wi di ko ñaawlu. waaw xanaa di wax taxi man ñi ci jàpp rek parce que damay faral di gis comme magal wala événement su xewee ni dañuy dee di yokk passé quoi te loolu moom jaadul. loolu du transport bi rek Sénégal moom chaque occasion nit ñi dañuy profité commerçant yi dañuy profité transporteur yi dañuy profité. bànneex ñenn ñi mooy naxar ñeneen ñi ñeent ci chauffeur yi gisuñu ci benn yoon seen bopp. ay ñu ngi jot ay appel clients yi soxla déplacement mais dafa bariwul quoi comme dab non ñun mënuñ ci profiter parce que Yango dafa doon benn service bi nga xamante ne mooy fixer ay prix moom tamit defoon na benn promo magal mu xaw a wàññi prix yi. jamono ji Touba doon na bërëb bu sell bu ñu taamu ngir magal Cheikh Ahmadou Bamba altine bi ñu weesu service yi boutique yi magasin lépp daal di tëj fii ci Ndakaar ñuy xaarandi rek fii ak ay bés askan wi dellu siwaat
ci seen ay yitte. conseil wi ñu dénk wàllum l'enquête yi ci police nationale dina saytu topp bi ñu nar a topp takk-der bi escorté woon jaaykatu téléphone portable bi ci yoonu Touba bés yu la ñu weesu ñuy samp ab laaj daan yi ñu nar a teg ci ndodam naka dis lool kii di commissaire police retraité bi di Cheikhna Keita mu ngi xam ne rek policier bi ñu jàpp ne moo def lu ñu mel ñu daal di teg rek nombal tànkam mën na ko ci fekk loolee nag mu ngi ko xamle ci ab benn waxtaan laaj ak tontu ci digganteem moom ak Seneweb mu ngi xamle ne itam lii di flèche bu police ak bu gendarmerie yoon may na ko bépp ndaw Sénégal ci fan yi ñu weesu ab benn vidéo bu wër àdduna ñu ngi ciy wane policier boobu yeggoon ci moto wu police daal di jiitle ak jaaykatu téléphone portable bi le toll ci di daw sens inverse ci kaw tali bi. mbëkk mi ngi wéy ba léegi fii ci Sénégal alarba bi lu toll ci juróom benn fukki sénégalais ak ñeent daal dinañ leen xeetali fële ci boori Espagne ci njiitalu autorité des transports urbains et maritimes ñi fekki gaal googee jóge fii ci Sénégal moo di bateau espagnol bi di Salvamar Alfetraz ci migrants yi la nag amoon nañ lu toll ci ñeenti jigéen ak juróomi ndaw gunge nañu leen ba ci port bi di Los Cristianos centre de secours bu Tenerife ngi wéy nag di taxawu yooyee migrants. journaliste bi di Khalil Camara daal di nañ koy jàllale ci kanamu parquet gannaaw bi ñu ko jàppee daal di koy téye fële ca section de recherche ñaari fan ci weerub septembre bi ñu weesu moom mili di rédacteur en chef adjoint bu site bi di Sénégo dafa rek daal di jotali ab bataaxal bi bàyyeekoo ci njiitu Pastef ba woon Ousmane Sonko ni dana amal ab déclaration ci ay fan yu néew te moomee sa ñu ngi ko jàpp ba tey xabaar boobee nag tax waaye taskatu xibaar yu bari daal di koy wasaare mel na ne doonu li am suñu sukkandikoo ci koy layool di maître Moussa Sarr barat atekaay bi di tribunal de grande instance bu Dakar dina ko toppee ci lu ñuy naan wasaare ab xibaar yu wërul peng jotali li ñuy jàpp ni dese naa doon dëgg jëmale ko ci nit ak lii di offense wala ñàkk jox cër kii di njiitu réew mi. général Brice Clotaire Oligui Nguema daan na toog ca bopp réew bu Gabon ginnaaw bu mu prêter serment altine bi la weesu waaye lu ni mel nag du wéye ni ndaxte ñu ngi amal ay waxtaan ngir a taxawal beneen gouvernement bu yees ginnaaw élection yu ñu amaloon foofee nag ca Gabon ki la di Ali Bongo génn taxawee ca bopp ba ab troisième mandat sax la doon wut ba am lu toll ni 64% ci suffrage yi le ki nga xam ne nag moo jiite ñi fare ci kujje gi di Albert Ondo Ossar moom li mu bëgg mooy ñu respecté li leen di verdict bi waaye nag ki la di Brice Oligui Nguema dafa daal di lànk lu ni mel waaye ginnaaw lu ni mel ñoom ñaar ñi de nag daan nañ toog amal ay waxtaan ginnaaw seen waxtaan yooyu nag ku nekk daal dinay rafetlu ay kàddu moroomam bu nu sukkandikoo ci ay bataaxal yu ñu fësal ci réseaux sociaux yi opposants yi nag jébbal nañ seen bëgg-bëgg ki leen di njiital transition bi di Brice Oligui Nguema ci seen bëgg-bëgg yooyu nag bokk na ci ñu taxawal beneen gouvernement bu yees naka noonu tamit ak jox gëdd li leen di constitution bi ak saytu li leen di système électoral bi ngir ñu mën a amal élection yu mu ci ayib. place cinquantenaire bu Bamako feesoon lool ay nit loolu yépp ngir sargal kii di dem si yàlla Salif Keita nekkoon ancien footballeur ca Mali ci teewaay autorité étatique ak yu monde footballistique fa Salif Keita ñu daal di koy ràññee lool ci premier titre Ballon d'Or africain ci atum 1970 moom mi lay sax ñu daal di koy ràññee lool ci championnat bu France rawatina ci club bi di Saint-Étienne ci atum 1962 ak 1972 moom may sax la ñu daal di duppee Panthère Noire moom Salif Keita nekkoon champion France ci atum 1968 1969 ak 1970 nekkoon itam champion coupe France ci atum 1968 1970 Salif Keita mu ngi génne àdduna te ay atom tollu 76 ans yàlla na yàlla xare ko arjana